Mustafa kullu yawmin yaraahu qalbi madinan fa arjaa'i bi qurbi daahal fasiih. sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mi nu fi dajale yàlla na nu fi dajale ay ati at ci lu mel nii ñu ngi koy ñaan sunu borom. ñii ko waroon a fekk te fekkewuñu ko it noo ngi leen di ñaanal sunu borom yóbbu leen ca àjjana ya gën a kawe bi jaayi Seydil Wujood. ànd bi ak nekk bi rafet na lool lii Pa Sylla wax ci Serigne Thiam moomu man mii day ba ma fi ñëwee ba léegi saa yuy dem dina ñëw sama kër tàgguma saa yu ñibbi mujj gi sax dama ko yebbaloon waaye nag sunu borom namam jaam mënu ci dara. jaam lott na ci wëlbati mbirum sunu borom kon ñu ñaanal ko yàlla yóbbu ko ca àjjana gën a kawe njaboot gi it sama borom fu mu leen féete woon sama borom féete leen fa wala fu ko raw li mu yéene woon ci njaboot gi it sama borom yàggaleel ko am nañ ci yaakaar ndax ña nga ca tànk ya ndax ñu xale yi yëpp ñu ngi góorgóorlu di jàng seen alxuraan di xam seen diine te loolu mooy li jëkk ci doomu jullit mooy fexe ba jàng xam sa diine mooy li jëkk yàlla mi ngi leen ci dimbali ñi ngi koy joxe koñ bi yëpp gis nañ ko xam nañ ko ba ci seen yaajee umu mais mënoon na ni man day maa nga ca sama fële rek nekk ca foofa mais toujours ci xale yi lay nekk guddi ak bëccëg di ci jéem lu mu mën ak lu mu mënul lépp pour ñu jaar ci yoonu siraatal mustaqim kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale. xale yi yëpp wax dëgg yàlla man day ñëpp jox nañ ma cër bu mat sëkk bu ñu doon jox seen papa rek jox nañ ma ko ma leen di ñaanal yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar yal na la yàlla defee li xéewal ba bu ñu soxlaal kenn dara lépp lu ñu soxlaal seen bopp yal na sama borom defal leen ko ci seeni loxo bi jaayi Seydil Wujood ndax soo gisee ma wax loolu jamono ji moo tëddee tëraay woo xam ni ku nekkul ci diine rek mbir dana la dugal ci misiba waaye day wallaahi asim ku nekk ci diine kenn du la dugal ci misiba sëñ Abdoulaye nag dafa wane na ngeen taxawaayu ëkk ndax ëkk kat ngelaw mënu koo yóbbu waaye nag xob la ko dugal ci pax génnewu ko tey gis nañu jamono ji noonu la mel nit ñaa ngi gas seeni pax rek pour làggal l'islam wala toroxal l'islam tey ñi ñàkk fayda lañ ko def mbax poñet mu bon mii nga xam ne dañ ko jël rek def ko muy sunu àdduna waaw mu ko muy sunu àdduna te amul benn njariñ Sëriñ Tuubaa poñet la ko tudde woon amul njariñ voilà ndax bañ na ko ba wax ni soo gisee sëriñ bi dem ci buntu kër buur mi ngi mel na ku dem ca gannaaw kër ga fa lay jonkan fa kon buur ak diine ànduñu te duñu ànd mukk jot ju jiinag jamono jiinag moo ci rawati dañu lay joxub xaalis def loolu diine nanguwu ko ñu génnee ko publicité ko ci télé yeeg ci journaux yeeg ci kii yëpp ñu def ko ngir lan dooleel néewal doole l'islam te wallaahi asim l'islam du néew doole mukk ba ilaa yawmi diini day jëm kaw rek waaye di jëm suuf kon nag ku tàggat sa waa kër ba ñu mucc ci loola yow yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim mooy jàngal xale yi alxuraan ñu xam doyloo li leen sunu borom jox loolu mooy ak njullit nit ka day doyloo alal mooy bi nga liggéey ku liggéey alal xam nga ko ku ko liggéeyul xam nga ko ku ko tappale ba am ko xam nga ko ku ko tappalewul ba am ko it xam nga ko loolu yëpp nag fondement bi mooy ci xale yi ñu jàngal leen ci alquran ba bu ëllëgee suñu leen bëggee dugal ci seeni loxo lool lu leen di gàllankoor ëllëg la ñu lànk ko te ko xam diine rek da nga ko lànk ndax ñuy tudde ay franc-maçon ay yooyu xaalis dong lañ leen di jox ñu yor alal ñu dul jeex ñu ñàkk fayda daw di topp ci seen gannaaw ñu leen di yóbbu ca la ñu nekk te baaxul guddi baaxul bëccëg mais ku sunu borom def nga jàngal sa njaboot ba ñu mucc ci loolu ku leen woo ci franc-maçon ñu wan la ginnaaw su boobaa sam pexe du jub kon nag moo ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy jubal yàlla na nu jubalal njaboot gi sunu borom mi sàmm yàlla na nu sàmmal njaboot gi sunu borom mi tette yàlla na nu tetteel njaboot gi sunu borom mi def fi xéewal yàlla na nu defal xéewal njaboot gi ba duñu soxlaal kenn lenn sunu borom mi nga xam ni moo nga am ak njubam yàlla na nu leen jubalal sunu borom mi nga xam moo am kàttan yàlla na leen kàttanal ci yoonu lislaam
sunu borom mi nga xam ni moo yor lépp xam lépp man lépp di def lépp yàlla na nu defal la gën ci ñun te bannoo topp ci sunu bakkan mu gàllankoor nu lépp luy nasaxal sunu diine yàlla na ko gàllankoor ci sunu yoon wi noo ngi koy ñaan sunu borom xëy na man sama xol dafa gaaw a fees moo tax sama wax du bare lool waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla na fi yàlla saxal jàmm yàlla na fi yàlla saxal xéewal yàlla na fi yàlla saxal wér njaboot gi yëpp yàlla na sama borom taxawu leen te sàmm leen barakat rasulillah jërëjëf jëf